لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله هنيئا لإبراهيم لاها هلاله هلال بدا للناظرين جماله هنيئا لإبراهيم لاها هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال رب في جاء محمد فتم لنا البشرى وهم نواله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ورضى الله عن صحبه الأخيار والتابعين الأبرار ومن استنار بأنوارهم واهتد بهداهم إلى يوم الدين. بدأت قولي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاح الذكر والخطب. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تعطي لنا بالظفر. وبعد وأنئكم جميعا في العالم لا سيما خليفة الشيخ إبراهيم الشيخ محمد الماهي إبراهيم نياس ونائب الخليفة الشيخ محمد الأمين وكيل الدعوة بابا وإمام المدينة الشيخ تجاني علي سيسي وناطق رسمي باسم الحضرة الشيخ محمد الماهي علي سيسي. ورضي الله عن شيخنا القدم المكتوم وبرزق المعلوم أبي العباس شيخنا أحمد بن محمد التيجاني وعن خليفتهما وسرهما وجارهما مولانا شيخ الإسلام أبي إسحاق إبراهيم نياس. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen mbokku jullit yi waaye itam di ziyaare site internet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaan muy génération Barham Niass TV. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di ndokkeel suñu bopp waaye di ndokkeel aalam bi yëpp rawatina nag suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass di nga xam ne suñ ko nuyu rek nuyu nañ njabootu Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass bi yëpp. ñu waajal bés bu màgg bésu nit ku màgg muy judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy mawlidu nabi nga xam ne moom la ñuy fuglu bés bu màgg la di waxtu bu màgg waaye tamit di weer bu màgg. question bi nag lu ñu santoon mooy ñu waxtaanee Baay naka la doon waajalee gàmmu te gàmmu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax na si kaset yi na amul benn fet bu gën a rëy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu rek doy na si yàlla màggal gum ko màggal si alquran na ko muhammadu rasulillahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaana. yàlla daf ko teral si alquran waaye tamit nu mu ko ñëkk a teralee rek mooy def mu nekk koo xam ne moom moo mujj suñu yàlla yónni waaye tamit def ko mu nekk koo xam ne moom mooy ñiit. weer la boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa loon wax ne mu ne weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su teroo sama xol bi dafay mel ni comme góom boo xam ne dafay dem bay waaj a wér nga xolli ko deret bi ni muy ballee sama xol bi noonu lay mel si waajal judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne Baay munoo waxtaane naka la doon waajale judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doo wax Baay naka la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu soo xoolee Baay bindam yi nga xam ne moom la bind nga xam ne wax ne ne bayni wa baynal maadihiina sama diggante ak diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu si dox lu may na nangul naa ne ñoom ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye amul kenn koo xam ne gën na ma raw si li muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax ne na fa suddal wara abdal ilahi shafiana
li walhamdi fii kaffayka ala wa azama Mawlana Cheikh Ibrahim boobu nu mu doon waajalee juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soo xoolee kanam ga leer ga dafay génn nga xam ne koo xam ne dafa am leer di fàttaliku ko am leer mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom lay alquran di wax ne nuuru naa la nuur mooy leer ci kaw leer moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer la boo xam ne su jotoon Baay dafay génnee xam-xam bu nekk ci jëmmam gi Baay dafay génnee xam-xam yu nekkoon ci poos bi waaye tamit dafay def ay tafsir alquran di jàngale qaala hadathanaa yi ngir lan ngir rek màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñaq a màggal juddam ndax moom wax na ne chaque altine rek daf loon woor waaye saxaaba yi bi ñu ko laajee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ngay woor par altine mu ne leen zaakal yow mu fii wulittu bés boobu noonu si laa juddoon moo tax chaque altine ma koy màggal su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom chaque altine la doon ko màggal ñun rek kon dellu ne ginnaaw suñu koy màggal par at kon dañoo war a gën a yokk suñu mbëggeel waaye tamit gën a yokk suñu fuglu comme ni nga xam ne noonu la ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di defee wax nañ ne sax mag yi sax wax nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass par altine nu mu loon kontaanee amul yenn bés bu mu loon ko kontaanee ndax soppem bi su la juddoon weer la boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass da loon ko fuglu waaye tamit daf loon ko tatagal naa wax nañ ne marhaban bi rabii fihi ataana mustafa alxalqi wa waqat mu risaali mu ne marhaban bi rabii fii ataana maa ngi tatagal weer gi nga xam ne moom moo ñu dikkal waaye tamit moom moo ñu ñëwal ñu ne ko ban weer la mën a weer bi nga xam ne mooy ki nga xam ne moom la yàlla tànn mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nekk xat mu risaale mooy ku mujj ki nga xam ne moom la yàlla yónni loolu rek doy na ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jarut lay ñun rek doy na ñun taalibe Baay doy na rek ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun nañu wax ne Baay daf loon ko màggal moo tax ñun tamit dañ koy màggal waaye Baay li tax mënoon ko màggal ndax xam na ku muy màggal kan la moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bind na lettre boo xam ne da koo bind waa Kaolack mun leen yéen samay soppe yéen samay àndandoo si yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ma déggal kon Mawlana Cheikh Ibrahim foofu mu ngi fay wax ne am na ñu ko déggal waaye am na ñu ko déggalut moo tax mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a may déggal maa ngi la ñuy wax ne wala maa ngi la ñuy fàttalil weer goo xam ne kenn fàttewu ko muy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la Seydi Alhaaji Malick si wax ne wa mawliduhu bihi sharafan wa qiran bàyyi mu ne weer googu noonu na ngeen ko fuglu ndaxte weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye tamit ni ngeen génn seen néeg yi jox ko gan yooyu noonu di ñëw ndax gan yooyu ay gan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit wax ne doy na rek ngeen ñuy génn seen néeg yi gan yooyu di ñëw kenn rek la ñuy màggal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp koo xam ne moo ngi màggal yonent bi war nga koo dimbale si màggal gu muy màggal yonent bi waaye mu ne na ngeen rey ay nag pour teralee ko gan yi mu ne waaye nag koo xam amul na nga rey nag waaye gaw ma ne nii mën ngeen ko ñàkk ndax tey su fekkoon ne da nga ñuy ngénte wala nga ñuy takk soxna kuñ si sasoon nag da nga def le tout pour génnee jën nag kon na ngeen rey nag su ngeen ko amut na ngeen jënd xar su ngeen ko amut na ngeen jënd bëy su ngeen ko amut na ngeen jënd ginaar pour lan pour rek teral gan yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw waaye Mawlana Cheikh Ibrahim Niass benn jour toog na di jàngale wax ji nga xam ne moom la sahaaba bi waxoon ne kaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ahaba ilayna min amwalina wa abaina wa ummahatina wa awlaadina wa min al maa il barid ala zaba waa ji daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko bëgg ba mu gënal ñu suñu ndey yi gënal ñu suñu baay yi gënal ñu suñu doom yi gënal ñu suñu alal yi waaye tamit gënal ñu suñuy dem bay dee ndox bu sedd guy boobu noonu ñëw pour sauver ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko gënal waaye nag bàyyi lu mu tontu si wax jooju daf na wax jooju noonu foor na waaye kooku moom maa ko raw si mbëggeel si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na man damaa fiir di gis koo xam ne dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa wax ne wa zuhimtu fi hada zamani wa innani la fi xiiratin min ma yarumu muhammada waaye bàyyi wax ne ne man li tax sama mbëggeel di gën a yokku si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax man damay màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fil waxti wa fi zamani bàyyi mu ne damay wax màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fil aqwali wal afaali ba dem na sax mu ne man jëf boo leen gis ma jëf ko man Mawlana Cheikh Ibrahim gisee wu ma ko keneen si ku may si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne tara kullu maf'ulin bi fi'li muhammadin wa haali wa tamyizi ilayhi yashiru bés boobu noonu nag mooy bés bi nga xam ne dara gënu koo rëy si lislaam bàyyi wax ne ne amul benn fet boo xam ne moo gën a rëy
fetu màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne moom la yàlla waxoon si alquran ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dama laa yónni si xeet wi lu may nga wàcce yërmande si ñoom moo tax bàyyi wax na ko rasulu ilahi al alamina taala qadimuka naada ya rasulu taala weer la boo xam ne weer gënu koo rëy si yàlla weer gënu koo rëy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tam weer gënu koo rëy si suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass ndax Baye wax ne weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jotee sama xol bi dafay mel ni loo xam ne dafay seddu guy li tax muy seddu guy mooy sama soppe bi moom la weeram bi ñëw te weeram gi su ñëwee bugguma kenn gën ma see raw lu may ne damay koy teral lu may ne dama koy fuglu ba ñëpp xam ne na man Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass kii laa bëgg loolu nag dafa neex te Baye wax ne lépp loo xam ne bëgg naa ko rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayu ma yëpp daanaka moom ma ko mayee si weeru gàmm wax ne na xabaana muraadi qabla ilmi wa nashati fa minni nawaalu kulli mboolem bëgg-bëgg bu mu amoon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma ko qabla ilmi ñëkk may xam sama wa nashati ñëkk may sosu waaye nag fa minni nawaalu kulli mboolem may si man mi la ko yàlla def waaye tamit si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko yàlla def doy na rek ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ji nga xam ne moom la ko yàlla wax ne ko ana xalaqtu li ajli wa xalaqtu kullu shay'in li ajlika dama laa bind pour man waaye lépp loo xam ne bind naa ko rek yow yaa tax ma bind ko kon loolu rek doy na ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer bi nga xam ne moom la Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass waxoon ne waqaddana bi rabi xayri naasi bahjatu nafsi bàyyi mu ne maa ngi kontaan si weer bi nga xam ne moo ngi jege si mooy weeru ku gën si mbindee fi ñu ne ko waa bàyyi li tax nga kontaan si weer boobu mu ne bahjatu nafsi si laay bànneexuloo sama bakkan kon lépp loo xam ne Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass moo ngi si bànneexuloo bakkanam rek loolu lu baax la kon ñoom la ñuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ngoy sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñoom la bàyyi wax ne qad i'tasamu bil habli muhammadin kibaaran wa itfaalan nisan wa rijaala waaye nag munoo waxtaanee bàyyi naka la noonu waajalee juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doo wax bàyyi naka la bëgg yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xellante woon na man nekk bant boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay doxee xellante woon ma nekk dàll yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay sol di ko doxee xellante woon ma nekk jëmm joo xam ne moom lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk te amul sikk sàkk ne bàyyi nekk na ko ndax bàyyi wax ne falaw suuruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattaw bàyyi mu ne tey si woon ma photo woon ba photo bi génn jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo si feeñ waaye loolu waxi xaqiqa la moo tax Mawlaana Cheikh Ibrahim wax ne fa kun lii rasulal alamina muhammada fa inni qadimun aasha fika muhayyama ataytuka sharqan summa këlan wa innani ataytuka cheikhan la yazaalu mutayyama garaami wa tayaami wa wajadi rufqati wa qad baata shi'ri an siwaaka muharrama bàyyi mu ne ñu nekk sharqu ñu nekk garbu ñëpp ñoo may dikkal li tax ñu dikkal ma mooy bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na mboolem may koo xam ne am naa ko rek maa ngi ko amee si mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko si wax yi nga xam ne bëri na bàyyi nee na fa waxti wa saati qad saraftu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jeelama bàyyi mu ne sama waxtu yëpp ak sama jamono yëpp jël naa ko def ko si julli ak kan di fàttali ko jëmu ju sell mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man dama wax ne jarutoon sax ñuy lay ndax war nañ gàmm waruñ gàmm ndax wax nañ ne képp koo xam ne yaa ngi fàttali ku baax rek yàlla dafay wàcc yërmande ndax dax ne inda zikri salihina tatanazzalu rahmat fooy waxtaanee ku baax rek yàlla dina fa wàcc yërmande kon man dem na loolu rek doy na ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour rek yàlla wàcc yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee daf ko nettali ay xisa yi nga xam ne mooy yonent yu ko jiitu waaye yàlla lu mu ko wax def na ko lii dama la ko nettalil pour dëgëral sa gëm kon ñu ñuy nettali xisa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dëgëral suñu gëm te képp koo xam ne jullit nga war nga dox si li nga xam ne dafay dëgëral sa gëm kon ñun suñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dëgëral suñu gëm moo tax ñu topp Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass si rythme boobu te ilal abadi loolu la ñuy ànd ak lay bàyyi ndax bàyyi loolu rek la oote wut dara lu may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oote wut dara lu may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaye oote wu dara lu may xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay wax ne fa man raama darki fi shiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahallan wa muharrama Baay mu ne képp koo xam ne yaa ngi jéem a rawante man si bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sàkku lu jomm waaye tamit yaa ngi sàkku lu xaraam ndax man kenn mënu maa raw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waa Baay li tax loolu mu ne inna ni qabla al baraya hubbuhu shuxlal jinaani Baay mu ne laataa yàlla di amal mbindeef yi mu géelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sama soxlaay xol kon ana ñun fi mu nekkoon kon loolu rek doy na rek ñu ànd ak Baay di puugu réew ak moom di yëngal suñu màgg si rek lu muy màggalee juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa ngi wax nit ñi nañ góorgóorlu si weer bi nga xam ne moom mooy weer bi muy rabiul awwal bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne su jotee dee leen bëri la di def salaatu ala nabi moo ngi ko wax fële si jawaahir rasail ne wa aleykum bil ifsaari salaatul fatiha li ma ughliqa maa ngi la ñuy digal nga ñuy bëri le di def salaatul fatiha li ma ughliqa ñu ne ko waa yow Baay li tax nga wax loolu mu ne ndax salaatul fatiha moom mooy tax sa gëm-gëm mat mooy tax sa xol nekk qalbun saliman ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la oote woon ñoo ngi ñaan yàlla weer gi nekk weer goo xam ne dafay nekk ndimbal aji mboolem mbindeef yi waaye tamit ñoo ngi wax ne Maulana Cheikh Ibrahim Niass lii moo nekkoon weeram mooy lan mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan mooy xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na kenn si doom yi Maulana Cheikh Ibrahim Niass daf ñoo mos a nettalil mu ne ñoom suñu nekkalaana Baay suñ ko bëggee ñaan dara mu defaral leen ko wala suñ soxla woon dara si Baay dañuy bàyyi ba weeru gàmmu ñëw ñu soog a dem si Baay wax ko mu ne ndax weer googu noonu kenn du soxla si Baay ñëw laaj Baay gàntal la lépp loo mënta soxla Baay léegi ba weeru gàmmu jot ñu ne nga ñëw ñaan ko Baay soo ko ñaanee mu jox la ko am na kenn si doomi Baay koo xam ne dafa organiser woon gàmm Baay na ko yow weeru gàmmu jotagul ngay organiser gàmm mu ne Baay mu tontu Baay no yow papa yow yaa waxoon ne bés yëpp weer yëpp at yëpp juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo tax képp ku si def gàmm rek mboolem gàmm yóbbaale na sa gàmm yi moo tax tey ngay gis ñu naan gàmmu diw loolu yëpp baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la yàlla waxoon ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi fii la ñuy yemalee suñu waxtaan ndaxte su fekkee dañuy waxtaanee Baay naka la noonu waajalee gàmm lii nii rek ma wax doy na si li nga xam ne dama koy résumé doy na mooy nañuy wax faral di jàng alquran lu bëri nañuy faral di xamal nit ñi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fii ba àdduna di tukki loo wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo ko jeexal bëri na su luñ mën a wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit nañ jàngal nit ñi Baay ban alaaqa la amaloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fataha habibullahi man ghayru ma wa ma waaye tamit ñoo ngi la ñuy digal ne képp koo xam ne yaa ngi dem Medina na nga ànd ak yar parce que Baay warut am taalibe bu ñàkk yar Baay soo demee si téeram Baruul Adab wax na ko Baay tudd na fa ñaari yoon adab nee na te adabu fi zahir wal batin bihi roqal mar'u lil mawatini Medina Baay bee ngay gis nga xam ne foofu la Baay waxoon sara siru bi madinati Kawlaxa nga xam ne wax nañ ne mboole mbut dëxañ naa ko yóbbu ko Medina foofu nañ fa def nànk ndax di nga fa gis koo xam ne wala yu yàlla la di nga fa gis koo xam ne xamoo ndax nit la xamoo ndax jinne la nañ teggi ne woo bis bu ñu teggi ne woo rek dollal dinañ ko am képp koo xam ne yaa ngi dem Medina bëgg ndollal rek na nga teggi ne woo comme ni ko Baay waxoon ne al adabu yaa saaliku fa innahu baabun li kulli saaliki ñoo ngi leen ñuy sant ñoo ngi leen ñuy gërëm ñoo ngi leen ñuy wax naan hani an li ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaalu hilaalun rabiin fihi jaa muhammadun fatamma lana albushra wa amma nawaaluhu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi gërëm suñu xarit suñu soppee El Hadji Guèye borom génération Barhama Niass TV di nuyu suñu mag suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Haadi ibnu Cheikh Mouhamad Jimlo nga xam ne yoon bi mu ñu nekk moo ñu si dëxëñ wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu la